yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xadis boo xam ne mi ngi sahih Buxaari Ibrahima daa gis baayam sawara yawmal qiyaama daa gis baayam sawara daa ne ko bàyyi lii lépp mënoon na laa bañ a dal boo ma toppoon lii lépp du la dal baayam ne ko léegi topp naa la mu ne ah daan ne sa borom yàlla dama laa ñaanoon ba may nekk bis penc ba may nekk addina ne la wala tuxzini yawma yub'asuun te ana gan gàcce moo gën a rëy saa baay bii may jan loolu nii xadis bu wér la nee na sa borom yàlla xooloo ko ci ay ndëggoom mu xool gi viix mooy bukki buñ soppi ñu soppi baayam ab bukki xadis bu wér la maanaam gisatu baayam ci melo ñu ko daan gisee ñu soppi jëmmi baayam ci boppam jox ko weneen melo wu bokk te wam ko daan gisee nga xam ne la metti mooy nga gis sa baay ca nanga ko xamee woon mu nekk biir sawara suñu borom soppi jëmmu ja waaye teewul ma nga sawara dégg nga yàlla daa mos laa wut ci bokkaale laa wax dégg nga suñu borom subhaanahu wa taala kenn laa wax kum maslaal ci bokkaale moo amul fii ci kaw suuf soo amoon kenn kum ci maslaal yonente yi lay doon